mbokk internet yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen wax yéen a ngi jàkkaarloo seen télévision TGR la télévision du groupe de référence seen premier numéro safar gi tey nag ñu ñëwoon fii si Corniche Daara Jolof fekk fi ay ndaw yuy safar di liggéeyee Serigne Touba tey nag ñu bëgg leen a tekkital lépp loo xamante ne mooy xew fii si Corniche Daara Jolof sama caméraman topp ma wala li xew fii tay asalaamaaleykum sëñ bi maa lay ziare di lay jox sa wàccuwaay bu wér ñu lay wax tey noo gisee waa taxawaayu TGR fii nii si Corniche la. waaw waa TGR ñu ngi leen nuyu di leen ziar yéen tamit di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di rafetlu seen liggéey bi ngeen liggéey ci dëkk bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax alhamdulilah ñu leen ziar yéen ñëpp di la wax tey noo gisee màggalu ren gi nii ak Covid 19 bi ñu nekk nii ndax gis nga ne dina mel ne ak yeneen yi passé wala. bu ren bi mooy dàq yëpp. màggal gu fi mës a jaar rek màggal bi moo koy dàq. loolu nga gis. mooy am sax. waaw mooy am. kon baax na. màggal gu fi mës a jaar rek. ji moom moo koy dàq. moo koy dàq daal ñun murit amuñu lu ndigal. te ginnaaw jot nañ ndigal rek dañuy jëfe ndigal. waaw jëfe ndigal rek lépp yi ni ko sëñ bi digalee rek noonu lañ koy defee incha allah. incha allah rabbi ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waaw ñu ngi lay jaajëfal. waaw kay dana am sa waaj waay. salaamaaleykum soxna si. waaleykum salaam. ñu ngi lay ziar. delloo ziar. di la laaj noo gisee TGR fii nii si Corniche Daara seen safar bi. kontaan si yéen rek di ñaan yàlla ñu fekk way ati at ci barke borom màggal bi luñ ci def rek jar na ko ndax luñ ci def yàlla dinañu ko fay incha allah kontaan nañ bu baax. kontaan nga màggalu ren gi noo ko gisee. gis nga ne dina dàq yi passé ak Covid 19 bi. oui day ala daw mi incha allah. day neex daal. dina neex loolu nga gis. waaw dina bett ñëpp. incha allah ok jërëjëf soxna si. ok merci. sëñ bi ziar naa la. ñoo ngi nangu ziar. naka yi tey noo gisee safar gi tey fii nii. xanaa neex rek tey am jàmm. bilaay walaay. ma gis ne tey màggalu ren bii nii ak li ñu gàllankoor mu Covid 19 bi noo ko gisee ak màggal yi passé nar naa yam est-ce que wala. bii de moom na la leer rek bu fi ñëw mas ñëw bee dàq daal. yow lu tax nga wax loolu ak li fi ne. suñ tuwaa ñu gënal suñu bakkan yi. bilaay walaay. mais li leen sëñ bi wax est-ce que di ngeen ko respecté muy masque yi. waaw ñun ndigal rek la ñuy tënku. suñ bi wax rek la ñuy def. ndigal jëfe. bilaay. kuy jënd say benn daal maanaam di nga jiital masque yi daal. waaw ni ko suñ bi bëggee rek koy defee ba nga jàll si jàmm ak salaam. salaam. bilaay. kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waaw jaajëf ma ñëw ci kii daa mel ne sama mbokk Baye Fall bi daa mel ne moo yor wàllu meew mi moom. waaw soxna si maa ngi ziar nañ la sëñ bi. sant yàlla bu baax a baax. nakay tey. sam suñ tuwaa rek. noo gisee taxawaay tey TGR fii nii ci Corniche Daara Jolof. rek di ci sant tamit di rafetlu teewaay bi. nga xam ne tamit moom lu sëñ Bamba rek ñu bëgguñu ko daal. gis nañ loolu tey. waaw ni ñoom ragaluñ corona moom. ñu sëñ Bamba rek moo ñu ñor. seen safar gi fii da ngeen koy def chaque année wala tey rek ngeen ko safar gi nag xam na li naan taalibe Sëriñ Tuubaa yi démul si guddi lan toog fii nii rek. ñu ne weer wi feeñ na. ñu ne suba war na fee ma def benn safar. ngeen créé ko noonu ñu créé ko noonu si waaw ci ñu toogee noonu ci ñoo ko créé. waaw suñu sañoon tamit nag day gën di continuer ba. di law rek kon daal mooy ren daal mooy seen première édition. waaw fii moom ren mooy suñu première édition mooy seen première édition nga daan def fii nag si jàddu koñ moom. waaw ñu lay jaajëfal sëñ bi bu baax di la dox sa wàccuwaay di kontaan ci yow ma ñëw avancé ne. asalaamaaleykum sama gaay maa ngi leen di ziar bu wér. waaw soxna si. yéen il faut ma toog parce que seen langue gii nii il faut ma toog di jël par kenn ndax kontaan naa ci yéen daal ziar nañ la sëñ bi. delloo nañ la ziar soxna si bu baax a baax di la wax sa nekk. loo gisee tey taxawaay TGR tey fii nii si Corniche Daara Jolof. non TGR moom mën naa ne maam site la boo xamante ni si vraiment liggéeyam rafetlu na ko bu baax a baax ndax lépp loo xam liggéey sëñ Tuubaa la fu mu ko gisee dana dem def si lépp loo xamante si war na ko saa def kon donc dañuy rafetlu seen teewaay te xam ne du dugguleet daal yàgg ngeen koo taxaw quoi vraiment kontaan nañ si yéen daal te wax ne safar bii ñu nekk ñu ngi ñaan dugg si bismillahi rahmaani rahim génn si alhamdulilahi rabbil alamin te xam ne bisub sëñ Tuubaa moom teyam ju nekk rek day gàccal démbam kon donc danañ si def ba def loo xam si mënuñu ko ndax ñun sëñ Tuubaa moo ñu gën a moo ñu gën a suñ ndey moo ñu gën a suñu baay moo ñu gën a lépp lañ mën a am kon donc lu si waay def rek na nga xam ne def nga fi nga ko war a def ndax bisub sëñ Tuubaa moom ku si feeñ rek tànki kanam la waaw amul tànki kanam la ku si feeñ léegi yéen seen safar gi bëggoon naa xam ndax lii tey rek ngeen ko bëgg a yemale wala da ngeen koo fas yéene wéyal ba ci non lii moom ku ñoo xam ne yàgg na depuis loolu c'est pas première fois. c'est pas première fois yàgg na loolu ba nga dalee taxawoo. wax dëgg yàlla booy moom dara ñëw na du seen Tuubaa maanaam ban dalee daf safar yàgg na du tey. kon donc bi mooy ñaata édition ren bi mooy ñaata
bii mooy maximum lu mu gàtt mën na ñeent wala juróomi yoon ba nga dalee taxaw. juróomi yoon mais lu mu gàtt mën na ko kon dañ ko fas yéene taxaw rek ba bisu màggal ga. incha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ bi ma ñëw ci kii ziar naa la bu wér. waaw ñu ngi doon ziar. ñoo gisee tey taxawaay TGR fii nii. waaw wax dëgg yàlla ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yoon bi ñu ngi leen di jaajëfal waaye lu jiitu loolu dañuy ñaanal suñu wasila Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ba lim naal ci yoonu Serigne Touba suñu borom dafa ko ci lu kawe jot ñu ngi leen sant bu baax a baax nag di leen gërëm di rafetlu it teewaay bi wax dëgg yàlla am na solo lool. waaye sëñ bi man ma gis tey nga yor sa këll xaw ba di màjjal yow nii nga koy doxalee daal ci safar gi. waaw lii moom yoonu Serigne Touba kenn ku nekk xam ne lépp jaayante la dañ koy jaayante rek mu mat dañoo bëgg kenn ku nekk sa ñaq dugg ci bu ko defee nga mën ci am njëriñ ndax liggéey Serigne Touba moom lu ci waaye def développé kenn sa bopp nga ko defal moo tax ñu bëgg julli ji jëriñu rek moo tax ñu yor lii di màjjal pour def ko ci jox ko murid Serigne Touba ñu gis ne tey seen kii bii nii safar gii nii macha allah yaa na lool mais yeeg macha allah xum na lool fii si Konis Daara Jolof ñu bëggoon xam ndax lii chaque année nii ngeen koy doxalee ak seen kii bi association la wala daayira la wala. non du association mën naa ne association la sax parce que ay nit bi moom bu ñu dajaloo rek mën nañu leen koo tuddee association mais nekkul association bu légitime wala bu légal dañoo toog ni ñun ay murid lañ démb weeru safar bi feeñ na tey moo nekk première safar kon normal nañu wane suñu bopp jaayante wan wu àdduna bi ni weeru Serigne Touba bi commencé na ci lañ ko tàmbalee oto yi doon jaar fii dem ay Daara Jolof ak ay ñëpp kenn ku nekk dañuy ñëw dugg si biir bernde leen wan leen daal ni leen Serigne Touba moo xewle saawaan baawaan daal tànk sëñ Touba liggéey sëñ Touba moo mel noonu tànk kanam la amul tànk ginnaaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ bi ma ñëw ci kii sëñ bi ziar naa la bu wér noo gisee tey taxawaay TGR fii ci seen safar gi di wax ne rafet na TGR moom di ko ñaanal rek sa kaw sa kanam amiin waay li ngeen bëgg yéen a ko am yàlla fi ngeen bëgg a egg yàlla fa ngeen egg fa si jàmm ñu lay jaajëfal bu wér ñu gis la tey nga nekk fii nii ci safar gi nii daanaka ngeen toog ñi def seen i meew yu baax fa seen berne di berne nit ñi ma bëggoon xam ndax lii nii moom chaque année ni ngeen koy doxalee wala nu mu koy demee. waaw lii moom chaque année ni ngeen koy doxalee mais nag instant bi dañoo taxawaat xoolaat bu baax di laat leen décision yu mat sëkk fas yéene koo def chaque année yi at yi ñëwaat si kanam ñu fas yéene koo def chaque année ñu di ko def fii di ko def ngir di def xam nga li ñuy def nii ba boo xoolee kenn nit mën na ko def mais tey bu kenn ñëwoon bëgg jël engagement def ko dina naan ko déedéet ndax dañuy bëgg lépp luñ si def rek yiw buñ si am ñu mën koo am ñeneen ñi am ko si moo tax dañuy bëgg duñ ko bëgg a partagé kenn ku ne ko am dërëm indi ko am ñaar dërëm indi ko am fukk indi bu baax ñu boole ko si liggéey bi buñ defaree li ñuy defar pare buñ ko joxee nit ñi nag lépp buñ sam rek di ñaan borom Touba ak borom magal gi yàlla xewal nañu partagé ñu xewal gi ñëpp ñu bokk ko daal jërëjëf waay sëñ bi léegi li nii ngeen ko nar a wéyee ba 18 safar wala waaw instant bi loolu lañ programmé gun tey jii nañ ko commencé ñu ngi ñaan yàlla nag ñu ko commencé nii ñu jëm koo eggale ci alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ bi di la jaajëfal ci sa disponibilité yow ñëwoon nga de daa mel ne ñu ngi lay jaajëfal di la ziar bu wér a wér a wér di la laaj noo gisee tey taxawaayu TGR fii nii ci Konis Daara Jolof. waaw fi mu toll maa kontaan sama xol dafa seet parce que liggéey Sëñ Tuubaa moom du ma nangu kenn man ma ci moo tax ci ngoon ba léegi maa ngi fi waaye gisoo lëfër rek sapar rek yëpp ci biir rek daay yëpp ci biir yëpp ci biir daal ñun waaw moom Sëñ Bamba rek la na am moo tax boobu la ñuy lëfër la ci biir fépp Sëñ Bamba rek mu di dina dama gis ne ñoom dañoo def weer bi nga xamante ne mooy weeru mbégte ci ñoom weeru bañ na ko ba koy wax sax da nga naan mbégte mi ñëwati na terooti na ba murid yi fi ne nii koo ci gis mi ngi ree waaw moo tax ma téeméer pare yaa ngi ree xaaral ma reetaan pare parce que lëfër geeg sapar daaj yëpp daaj geeg ngaras geeg yëpp ci biir mais sëñ bi bëggoon nañu xam nag di safar gi Mame Bamba lan la ci wax lan la ci santaane pour ñu defalee ko noonu bisam bii Sëñ Bamba li mu ci wax kii dafa bëri Sëñ Bamba kay moom en tout cas 18 safar dana wax pour ñu teer ko ñu bernal ci gan yi sant la ko jaamu ci yàlla mais nag en tout cas ñun moom comme que feebar xam ne dañuy wax feebar dafay am mais feebar sax amu fi parce que ñun ay murid lan ñun moom xamuñu luy corona ak yooyu bu dee corona dafa am man mii na ma rey ma dee mais dara daluma maa ngi nii ñëpp kenn corona bi am na sax dañuy jël sa matuwaay rek mais am na de non dañoo wax dafa am moo tax ñun damay jëfe ndigal fee dafa naa 600 masques ñëpp laa ko sédd la naa la ku takk su ma ngoon boo takkee 2000 tekk masque ma takkal benn waaw kay jaajëfal nañ la bu baax yow moom comédien nga ñu sapar rek lëfër rek noonu la comédien nga mbokk taalibe bi maa ngi leen di jaajëfal
di leen delloo ziar bi tamit encore une fois ñuy wax te tey dañoo ñëwoon fii si corniche Daara Jolof fekk fi benn safar tey ñu ñëwoon fi te nii nag lañ leen ko nar a doxalee ba safar bi jeex incha allah ñuy contacter suñu numéro mi ngi noonu ci bas écran bi boo ñu woowee incha allah fii ba safar gi dinañ la taxawul sa safar ni nga ko bëggee ñun waa TGR Sénégal maa ngi leen di jaajëfal bu wér nag ok jërëjëf. Jugle wàcc asalaamaaleykum sama mbokk internet maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen wax yéen a ngi jàkkaarloo seen télévision TGR la télévision du groupe de référence tey nag ñu nekkoon fii seen premier numéro safar gi ñu nekk fii si corniche Daara Jolof fekk fi ay ndaw yu mën a liggéeyee Serigne Touba tey fii meex sama cameraman nga topp ma dégtal leen tey lépp luy xew fii ci safar gi incha allah. asalaamaaleykum sëñ bi maa ngi leen di ziare. waaw ñu ngi lay ziar soxna si. di la wax noo gisee tey taxawaayu TGR fii nii si corniche Daara Jolof seen safar gi. ñu ngi kontaan ci yéen bu baax gis nañ seen liggéey macha allah premier jour safar ngeen ñëw def kontaan nañ ci yéen bu baax. di leen ñaanal rek sëñ bi fay leen. amiin waay sëñ bi ñu lay laaj seen association bi nan la tudd. association Benno Liggéey Sëñ Touba ABLST. ban année ngeen sosoon seen association bi 2014 septembre 2014. kon ñaata at la war a am nii ci rek. ñu ngi ci 2020. 6 ans. sëñ bi. waaw léegi ma bëggoon a xam seen association bi nii ndax soxla ngeen si ñu leen di jàppale waaw wala déet. waaw maanaam kuréel goo gis mu jëm ci wàllu ay mouvement ay association buñ sax ñun am ñu leen di jàppale. mais teewul ay jeunes yu gëm seen bopp. doon ay responsable ñoo ci nekk. lépp loo xam ne. asas bi war nañ koo def rek. di nga gis volonté gars yi si biir yëpp ñëw ñu ko commencé président bi ba ki mujjee bind ci association bi. ñëpp dañuy def ànd doon def solidarité fexe ba lépp loo xam ni am nañ ko rek war koo def muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu ko def. ma gis ne nag seen association bi dafa bëri ay jeunes torop ma bëggoon xam leen lan la association bi li ngeen ciy wundu daal. waaw dañoo ñëw rek boole jeunes yi ñu ànd booloo liggéey Sëñ Tuubaa. am na lu bari lu ci biir ay social lañ ci. maanaam bari na daal yoo xam ne mën nañ ko lim ci biir. biñ ci biir waaw yoo xam ne def nañ ko ci ay wàllu religion tamit. suba ci 2 safar bi rek dañ daan def cant bu mag fii ci corniche Daara. ndax fi la siège bi nekk. waaye li tax defuñu ko mbas mi am ak li xew. Covid 19 bi nga xam ni. ñun ay murid leen te Sëñ Muntaxa joxe leen ndigal ba pare. waaw te li mu joxe ndigal moom mooy. safar yi nañ ko kii moo tax ñu continuer di def nañ daan def rek. léegi yéen dafa geeg meew meeg loolu rek. Badou sant Sëñ Tuubaa léegi yéen Covid 19 bi ma gis ne que instant bi nii dina xaw a gàllankoor safaru dem ak 18 safar bi waaw wala déet. waaw waaye comme que am na lu ñu sëñ bi wax rek. te ñun ay murid leen. comme que nee na ñu def ko sol ay masque respecté lépp loo xam ni. mooy mesure barrière yi. waaw lépp loo xam ne médecins yi wax nañ ko ñu respecté ko. waaw te woote nañu comme que woote na Touba. ñu ànd liggéey Sëñ Touba ñun ay murid leen. lu Sëñ Touba wax rek Sëñ Mountakha Sëñ Touba lu mu dëggal ci ñun rek loolu la ñuy def. seen safar gi nii ñaata at mu ngi nii ngeen koy def. waaw 2014 2016 lañ ko commencé mais 2014 lañ créé association mais 2016 lañ commencé. ngeen commencé safar gi. ba tey jii nii léegi na ngeen koy def le premier safar ba kañ ngeen koy arrêté si safar gi nii. yaakaar naa dinañ dem ba le 15. ba 15 safar. waaw wala 15 wala 14 bu dëkk bi xatee daal dina am suñu tool foo xam ne. dañuy arrêté moom période bu parce que gan yee tax waaw waaye nag teewul gars yi moom lépp luñ mën ci après safar rek mën nañ sax di ko kii moom gars yi moom daa bari ay daanukat ci biir waaw. muy association bi daal moom nekkul safar rek daal lay def daal maanaam jeunes yi nag jàmbaar la ñoom ñëpp. waaw wax dëgg yàlla dañuy jàppale dañuy ànd ci affaire yi te affaire yi li gën a neex mooy ñun ñëpp ànd doon benn. muy jigéen ñi muy góor ñi wax dëgg yàlla benn lañ daal. macha allah kontaan nañu. amul xaajal seen. waaw amul xaajal seen. ñu gis ne yéen a ngi ci wàllum café gi. lii café la sax wala lii la nii. murid daal lu ne la ñuy def. ataay bisaab la ñuy def nii simple ko. ataay bisaab. waaw xam nga coono bi gaa ngi wàcc nii. loolu dina neex de. waaw yow kay baal ba pare rek ma jox la kaas. waaw maa ngi xaar sama kaas yow sëñ maa ngi xaar sama kaas yow jërëjëf ma ñëw fii ci xale yu jigéen ñi jonga may macha allah maa ngi leen di nuyu. li ngeen gisee tey taxawaayu TGR fii nii ci kii bi safar gi ñëwal soxna si. jël ma. soxna si ziar naa la. ñoo ngi delloo ziar. naka yi tey. yaa ngi def teint noir bu jonga ma nii. noo gisee tey taxawaayu TGR fii nii ci seen safar bi. ci corniche Daara Jolof. di leen gërëm dañ ñaanal yàlla dool leen ay tànk. nga xam ni Sëñ Tuubaa mu am tànk ginnaaw tànk kanam rek la am. dañ ñaanal TGR bi. fi leen di dégg leen fa daal. amiin waay amiin waay.
soxna si tey seen safar gi nii ñu gis que ne instant bi ak heure bii nii wala yéen bu ngeen di liggéeyee sëñ Touba moom du ngeen gis heure bi guddi na wala heure bi suba la daal yéen daal da ngeen ciy nekk rek. waaw dañ ciy nekk rek moom. waaw baax na rek. yal na leen si yàlla jàppale ngeen nekk ay jeunes yu liggéeyee sëñ Touba soxna si ñoo ñëwoon. ziar daal. daa mel ne daal sama mbokku jigéen ñi dañoo ragal micro bi xaaral ma dem ci góor ñi daa mel ne may seen kii nii Fallou daal daa mel ne ma koy seen ci wàllum màjjal moom mu yor li woon topp tali bi di màjjal. maa ngi lay ziar sëñ Fallou sama sëriñ. delloo ziar bu baax delloo ziar ñu ngi leen di ziar waa association Benno liggéey Serigne Touba. mooy seen association. waaw maa ngi leen di ziar yi ñëpp. di leen ziar yi ñëpp dañoo nekkoon fi ne tey jii doon premier 18 safar gi. waaw ñu nekkoon fi doon defar ci benn yu baax yi. doon defar ci café yi. ba noppi nag nekk si liggéey Serigne Touba kese nag. waaw gis nañ ne yaa ngi ci moom. waaw ñu ngi si Serigne Touba kese moo tax ñu def li nag. amul kenn ku dul Serigne Touba kese. Serigne Touba moo fi ne moo tax ñu def lii nii. yéen daa mel ne weer bi da ngeen koo jël def ko weeru mbégte weeru xappi weeru bége muy laal seen weer daal yéen. waaw ndax ñun murit yi ndax weer bi sëñ bi moo nañ ko santale kon dañ ko koy santale lii nag moom dañ ko koy santale Serigne Touba doo nga fi ne moo tax ñu koy def Serigne Touba moo tax ñu jël weer bi tuddee ko weeru 18 safar di ko santale sëñ bi di ci def ay benn yu baax di ko jox nit ñi. waaw léegi yow sëñ bi ma lay laaj. waaw màggalu ren gii nii. par rapport ak màggali jàll ak gàllankoor bi fi nekk muy mbas mii nii noo ko nar a xalaatee noo ko nar a misaalee daal ba xam dina mel comme yi passé ou pas. ma ne màggal gi dootu amati. benn màggal lay doon dootu amati bii nii. waaye yéen man damaa seetlu que ne yéen benn moo bi rek ngeen di wax koo ne màggal gi ndax dina mel ne bii passé mu ne dootul amati. yéen lu leen ko assuré loo. damaa xam ne ñu ngi laam-laamee. naan màggal gi dina neex wala du neex. waaye màggal ren gii nii barki Serigne Aliou Moussa moo tax daal màggal yëpp. Serigne Touba moo tax nag. kenn maam Bamba daal. ngeen jëf sama mbokk internet yi maa ngi leen di jaajëfal bu baax di tàggatoo ak yéen tey jii ñu ñëwoon tey nag fii nga xamante ne bii nii mooy corniche Daara Jolof fekk si fi ay ndaw yu liggéey sëñ Touba ñu doon def safar si premier safar bi ñu ngi leen di tàggatoo nag di leen wax ne lii ku ko bëgg incha allah ñu ngi fi fii ba 18 safar ku ko bëgg rek jëlal suñu numéro ci baaw écran boo ñu woowee incha allah nañ ñëw waneel la sa safar nu mu fa noo ko bëggee rek incha allah ñun waa TGR Sénégal jërë ngeen jëf.